waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah kon nag ñu ñëwaat ak yéen ci les chemins du Hajj de l'Afrique noire à l'Arabie ginnaaw bi ñu leen waxee suñu jaar-jaaru mag ñi jëlee ko ci Kanka Moussa Askia Muhammad El Hadj Omar Foutiyou Tall ba ëgsi fii ci 1959 ñi fi aji Makka ak nombre de pèlerins yi. léegi nag dañuy ñëw ci beneen wàll muy ñi nga xam ne ñoo jiite aj ji ci boppam ci organisation bu bees ginnaaw bi Sénégal amee indépendance am ci li jiitu li ci ëpp tubaab bi moo ko doon jiite AOF léegi nag Sénégal am na indépendance 1960 kon li njëkk a taxawal commission la ñu di ko wax mission officielle d'accompagnement pour le pèlerinage. boobu temps ñi jiite woon commission boobu Ousmane Ndiaye Thiass la ku ñuy wax Ousmane Ndiaye Thiass nekkoon assemblée législative du Sénégal mooy assemblée nationale ak le colonel Amadou Fall mu doon représenter le président du conseil des ministres loolu moom mooy kon ci njëlbeen gi ci 1960 bon ñoom àndoon nañ ci mission boobu tamit ak ku ñuy wax Malick Sy ak El Hadj Mass Diokhane ak El Hadj Mass Diokhane moo nekkoon directeur général bu rajo Sénégal ak Jacques Ibrahim Gaye at moomu nag ñi ngi yóbbu 1165 pèlerins donc 1960 1165 pèlerins sénégalais ñoo demoon 880 yi dem par bateau dañ leen lu dugaloon ci bateau yu bokkul nag ñii ñi ngi demoon ci bateau bu ñuy wax Jean Mermoz ñeneen ñi dem ci Loyauté am ñu dem ci Bretagne am nag 285 yu demoon par avion bon depuis 1949 nag ñi doon dem par avion Air France lañ daan jël 1961 li ci gën a ràññeeku mooy le président du conseil Mamadou Dia moom ci boppam bokkoon na si ñi aji Màkka si at moom Ousmane Ndiaye Thiass nag moo dirigé woon mission officielle bi ñu tudde ko ba tey mission d'accompagnement des pèlerins musulmans à la Mecque pour l'année 1961 1962 ñu nommé le gouverneur Ibrahima Tall mu nekk commissaire du gouvernement pour le pèlerinage au lieu saint moom mi ngi yóbbu woon moom 1000 pèlerins yoo xamante ni bon 1400 pèlerins ñoo demoon Makka at moomu 1400 pèlerins ñoo demoon Makka at moomu jaare ko ci bateau jëloon bateau bu ñuy wax Turk Rapson si 1400 yooyu nag 1000 yi ñoo jëloon bateau bi li ci des yëpp jël avion 1963 nag dafa nekk at mu ràññee ko ci organisation aj fii ci Sénégal ndax si lañu taxawal commissariat général au pèlerinage bu njëkk yi si des yëpp ay mission la doon nekk wala ñu nommé nit ki commissaire pour benn année waaw léegi nag bi ñu taxawalee commissariat général au pèlerinage par décret présidentiel numéro 63-208 du 3 avril 1963 El Hadj Mass Diokhane la ñu ko nommé mu nekk le premier commissaire général au pèlerinage nombre de pèlerins total bi mu yóbbu woon moom El Hadj Mass Diokhane ci at moomu mi ngi nekk 1975 bateau bi nga xamante ne ni nag moo yóbbu woon ñenn ci pèlerins yi mi ngi tuddoon Pegasus président Senghor nag ñëwoon na fekkee départu ujaaj yooyu bu ñuy dem Makka 1964 nag ñu ne 1827 pèlerins ñoo demoon Makka dugg ci ñaari bateau yu ñuy wax Grootbeer ak Hesperus 548 nag moom jël avion
El Hadj Mas Diokhane toujours moo nekkoon commissaire général au pèlerinage. léegi nag ñu ne 1965 mooy at mi nga xamante ni moom lañ mujjee jël bateau. nit ñi amoon nañu dem bateau waaye mooy at mu ci mujj. El Hadj Mas Diokhane toujours moo ne woon commissaire général au pèlerinage mais at moomu la ko mujjee nekk. 1966 moom it day at mu am solo ci at yi ndax ci la Air Afrique jël transportu ujaaj yi jëm Màkka amatul transportu bateau lépp avion moo ko yóbbu te lépp Air Afrique moo ko yóbbu woon. ñu nommé nag comme commissaire général au pèlerinage par décret ku ñu wax Ousmane Madiagne Sow nekkoon chef du bureau principal de classe exceptionnelle. kon at moomu tamit ñu ne li demoon ci ujaaj rombutoon sori wotoon ak li demoon ci année 1965 ak 1964 presque même nombre de pèlerins yi rek ñoo demoon toll ci à peu près 1975 pèlerins 1827 pèlerins. 1967 nag ñu nommé ku ñuy wax Amadou Babacar Sarr kooku nag ancien ministre la moom lañu nommé commissaire général au pèlerinage. 1968 ñu reconduire ko moom Amadou Babacar Sarr. 1969 ñu nommé ku ñuy wax Lamine Lo kooku it ancien gouverneur la ancien gouverneur de la région de Diourbel. 1970 Lamine Lo boobu tamit ñu tegaat ko fi mu jiitewaat aj yi. 1971 ñu indi ku ñu wax Adili comme commissaire général au pèlerinage. 1972 ñu nommé Thierno Birahim Ndaw ñu bëri xamoon ko mu nekkoon moom it ancien gouverneur de la région de Dakar njëkkoon nekk tamit gouverneur de la région de Saint-Louis. kooku ñu nommé ko commissaire général au pèlerinage par décret du 22 novembre 71 mais mu war a tàmbali ajam 1972. année boobu nag moom ci aj googu année boobu 1972 boobu nag ci lañ nommé El Hadj Moustapha Cissé ñu koy wax Moustapha Cissé Pire mu newoon ambassadeur du Sénégal au Caire. ñu nommé ko commissaire général au pèlerinage mais pour l'année 1973 ñu ne nag El Hadj Moustapha Cissé moo nekk premier arabisant ou premier arabophone bi jiitu bu ñu nommé ci poste commissaire général au pèlerinage ndax bu ngeen dégloo li ma leen wax yépp presque depuis 1960 bi commissariat pèlerinage di commencé am avant muy nekk commissariat général au pèlerinage ba ci 1973 bi ay député ay ministres ak ay anciens gouverneurs wala boog ay gouverneurs ñooñu rek lañ doon nommé kon ay francophone lañu kon El Hadj Moustapha Cissé mooy premier arabophone boo xamante ne nii nommé nañ ko ci poste boobu. moom nag moo njëkk a cumulé nekk ambassadeur Sénégal ci Arabie Saoudite ba pare tamit nekk commissaire général au pèlerinage waaw d'ailleurs moom rek moo ko mës a cumulé. bi mu bàyyee tamit ñi ko remplacé commissaire général rek ngay nekk mu am keneen ku ñu nommé ambassadeur. kon waxtaan woowu mun nañ ko yemale fii muy 1973 bi ñu nommé El Hadji Moustapha Cissé Pire comme commissaire général au pèlerinage. moom nag ci li nga xamante ne ni bokk na ci liggéeyam bu rafet bu mu def mooy dañuy fàttali na Senghor ñëwoon na Sénégal 1972 waaye liggéey boobu El Hadj Moustapha Cissé moo ko dox moo dem waxtaan ak roi Faysal correspondre ak moom mu kontaan lool ci ñëw seet si le président Senghor fii ci Sénégal moo ko dox ba lépp antu kon loolu tamit Sénégal amal na ko ci njukkeel ñuy ñaan yàlla mu xare ko aljana. kon waxtaan woowu ñu yemele ko fii
àgg nag ci beneen volume bi waxtaan ci li ci des.